dafa am benn murit boo xamante ne xam naa day suivre nag samay vidéo dama gisanteeg moom mu wax ma wax joo xamante ne wax ju am solo loolu mat naa bàyyi xel daf maa wax ne ma mais Abou Jamil yow gis naa la say vidéo da ngay insister ci bokkaale di wax nit ñi bokkaale yàlla bi ak yu ci aju mais del wax ci jëflante nit ak nit ñi mu xam ne loolu mu wax tamit loolu dëgg la mu ne ma dafa am koo xamante ne dafa génn àdduna ku jigéen la waaye boroom këram na mu ko waroon a yore yorewu ko xataa naka noonu tamit ba diir ba mu feebar yëpp la mu fa war a def defu ko mu ne ma del wax ci ma xam ne vraiment li mu wax d'une part dëgg la waaye ma ñëw leeral foofu lan moo waral ñun ñuy insister ci bokkaale suñu paree ma ñëw leeral ci la nga xamante ni moom la wax ci diggante nit ak nit dafa am benn xadis bu am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa àndoon ak benn saxaaba bu ñuy wax Muaaz ibnu Jabal benn saxaaba la ñu ne yonent bi daf ko supporté woon yonent bi daf ko supporté woon ci benn waruwaayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko supporté woon ci benn waruwaayam masalan mi ngi mel ni nga yoroon fas wala gileem wala mbaam nga teg ko ci ginnaaw mu toog yow nga toog ci kanam looloy supporté yonent bi ba mu ko defee noonu Muaz ne ko Muaz atadri mal xaqullahi ala al abid yow Muaz moo ndax xam nga àqu yàlla ci jaam ñi gis nga ko ndax xam nga àqu yàlla ci jaam ñi Muaz ne ko yàlla ak yonentam ñoom de ñoom ñoo xam ndax yaram mu ne ko àqu yàlla ci jaam ñi mooy jaam ñi jaamu yàlla te bañ ko bokkaale ak dara mu ne àqu jaam ñi nag ci yàlla li nga xamante ni yàlla moom moo ko warlul boppam pour su ko nit ñi jaamoo ba pare bañ ko bokkaale ak dara nee na mu bañ leen a mbugal te tàbbal leen àjjana kon foofu noonu lii moom moo waral ñuy insister ci wéetal yàlla muy tawxiid ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen ko ba muy jàngal saxaaba bi àq yi dox ci diggante yi bi mu jiital mooy àqu yàlla kon àqu yàlla muy wéetal yàlla moom moo jiitu te tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu tolloog 13 ans li ko yàlla yónni moom li mu doon woote mooy tawxiid wéetal yàlla te boroom xam-xam yi dañuy wax 13 ans rek waaye daanaka ci giiru dundam yëpp ndax dund doomu aadama mënta manqué tawxiid gis nga ko loolu moom moo tax ñu ciy insister beneen bi tamit li tax ñu ciy insister mooy nit ki bu amul tawxiid wéetal yàlla kooku bu dee safara lay sax du fa génn waaye nag nit ki bu fekkee ne dee na te fekk am na tawxiid waaye mu defoon ay bàkkaar même bu fekkee ne dañ koo mbugal yàgg-yàgg dinañ ko génne dugal ko àjjana kon nga gis importance boobu loolu moom moo tax ñuy insister ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala waaye terewul nañu ameelee yàlla àq mooy di ko jaam bañ ko bokkaale ak dara ñun tamit ay àq dafa dox suñuy diggante soxna dafa war a yor boroom këram astaghfirullah boroom kër dafa war a yor soxnaam dundal wodd dëkkal dëkkoo mingook naka noonu tamit soxna tamit dafa war a yoreel boroom kër ay àq mingook bari na waaw kon li mu wax lu am solo la kon bu ñu fàtte
àq yi dox suñu digganteeg suñu wayjur, àq yi dox suñu digganteeg suñu doom, àq yi dox suñu dëkkandoo suñu digganteeg dëkkandoo, àq yi dox suñu digganteeg patron, àq yi dox suñu digganteeg surga, àq yi dox suñu digganteeg njiit, àq yi dox suñu digganteeg ñun ñëpp mi ngoog. kon li moo nekkoon fàttali barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. mbokk yi xam naa foofu maa ngi fàtte sax waa ji daf ma wax ne ma képp ku bokkaale yàlla yow yaa ko tey xam nga ko, waaye nag li nga war a wax moom mooy ci wàllum jëflante yi ci jikko yi ak ci diggante nit ak nit ñi, ci yooyu nga war a wax na dëgg de. am na ñu bari ñoo xamante ni ñi ngi bokkaale yàlla waaye xam nañu lan mooy bokkaale yàlla, ñoom ñoo ko tey di ko def, topp seen bànneexu bakkan def lu leen neex. am na ñoo xamante ni nag xamuñu ko, waaye bari na ci Sénégal ñoo xamante ni xam nañ ne ci yàlla lañu war a waat. am na ñoo xamante ne xam nañ ne bàmmeel ki fa tëdd kenn waru koo ñaan. naka noonu tamit xam nañ ne kenn warta jébbal sa bopp nit àdduna ak alaaxira. naka noonu tamit kenn warta wax nit yàlla la. naka noonu tamit kenn warta wax yaakaar yi jaam ñi ay yàllaay jaam ñi. yooyu yëpp ñu bari xam nañ ko, moo tax des fois ñoom sax dañuy tey di ko waxaat, comme ku mel ni Kara naan bàyyi leen ñu suñu sakk lu beeg yu demee noonu, luñ ci góobee gar ko, gis nga ko. wala sax léeg-léeg ñu naan yàlla bu ñu dee bu ko neexee mu yóbbu ñu safara. subhanallah. kon li waajo wax d'une part dëgg la, mooy que ne ñu bari xam nañu lan mooy bokkaale yàlla subhanahu wa taala, ñoom ñoo tey di ko def, waaye am na ci ñoo xamante ne xamuñu ko. mi nga ko mais nag loolu du tere ñun ñu def suñu devoir fàttali nit ñi, wax ak nit ñi, mi nga ko dégager suñu responsabilité. barakallahu fikum.